salaamaaleykum am internet yu Grand Théâtre TV ñi ngi amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen tey seet siwaat beneen jeune boo xamante ni dafa yëngu ci wàllum sikkar nekk ci yoonu murit di ci def lu am solo di tàggukat yonent bi muy Saliou Ngom donc moom la ñu invité tey ci Grand Théâtre TV laataa loolu dañ leen di bëggeewaat di siyaaraat bu baax a baax ak mbégte mi nga xamante ni am nañ ko ci yéen mbégte mi aussi ngeen am ko ci ñun à chaque fois fu ñu dem ngeen topp ñu dañu suivre fii ci Grand Théâtre TV muy site bi nga xamante ni mooy numéro 1 ci Sénégal ñu koy suivre ci wàllum actualité ci wàllum événement ci wàllum lu mu mënti doon loo xamante ni actualité la ci réew mi mu leen koy jox en temps réel donc ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di kontaanaat ci yéen di leen wax nag ngeen dem ci Grand Théâtre TV ngeen abonné ba suñu cloche de notification di commentaire di sem comme d'habitude ni ngeen faral amee habitude di ko def tey ñu dalal Saliou Ngom bëgg waxtaan ak moom yu bari ci sikkar bi nga xam te ni ci lay yëngu rawatina ci yoon wi nga xam te ni moom la jël Saliou ñu bàyyi la nga nuyoo ak Grand Théâtre TV ak yi nga xam te ni ñoo lay seetaan a'uuzu billahi bismillah inni waliyallah rabbi saxli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ginnaaw ba nu sante yàlla di julli ci yonent bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko te wéral ko di ñaanal Serigne Mountakha di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall suñu borom yàggal ko te wéral ko noonu la ñuy ñaanale sama buntu ci Serigne Touba muy Serigne Mamor moom Serigne Ibra Fari Mbàkke di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko ba lépp lu mu sumb ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom jàppandal ko di siyaar waa àdduna bi yëpp di siyaar soppe ak xarit yeeg ñëpp rek di siyaar bu baax yéen waa Grand Théâtre waaw yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay di leen bëggee amiin yaa rabbi di leen siyaar bu baax Saliou ñu bàyyi la nga tàngal baat bi tuuti nuyoo kaak ñi lay seetaan kulli bi saara law ridan doona soo tinda salsaraw amdi wa sukri liman kulli bi saara law ridan doona soxatin tinda salsaraw lawasana iwarit wanil bila sixatil musuxa dani min bani deymana ansaraw lillahi kulliyata abaru makrumatil minartana wa fi ajja maman saraw innal lazina ila salsara khasadu ziyaratin faraxo daarini aw sara macha allah Saliou Ngom macha allah voix bi macha allah donc noonu la nuyoo ñi nga xam te ni ñoo koy seetaan ci yoonu murit bi nga xam te ni ci la nekk ñuy profité ci occasion du nuyu bépp kilifa diine wala kilifa aada boo xam te ni yaa ngi ci réew mi ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal ngeen ñuy fasaale waale tamit ci yoon wi nga xam te ni jël nañ ko ñun ak waa Grand Théâtre TV yëpp ngeen ñaanal ñu mais maam Saliou dañoo gis ne ci biir weeru koor gi da nga génnee benn single boo xam te ni yaa ngi ko génnee ci guddig maam Cheikh Ibra bu weesoo tama bi nga xam te ni am nga ko macha allah ak sa voix donc est-ce que mën nga ñu jox tuuti explication d'après ci single boobu nga génnee ci guddi maam Cheikh Ibra dëgg la waaw single boobu li ko waral mooy dañoo nekk ci yoon wi di ci nab bi di ànd ak suñu jëwriñ au passage di ko nuyuwaale sax muy Aliou Afia muy suñu jëwriñ moom na maam moo ñu nampatal ci kurulaa bi waaw teg ñu ci yoon wi ñu nekk ci nekk ba yàlla dogal maanaam ñu xam ne ñun ñi kat war nañoo am kat ci yëf yi maanaam génne single la xeet yooyu noonu fi gars yi nekk loolu waraloon nag ñun xam ne nag Cheikh Ibrahima Fall moom mooy buntu yoon wi waaw ñu ne nag balaa ngi dem maanaam booy dem ci dëkk ci bunt bi ngay jaar booy dugg it ci nekk ci bunt bi ngay jaar looloo waral ñu ne kat suñu tàmbali liggéey bi nga xam ne mooy single bi moom la ñuy def ñu tijjee ko maam Cheikh Ibrahima waaw maam Saliou depuis single bi génn ba tey est-ce que boobu ba tey nit ñi ñu ngi lay contacter di la conseiller di la ñaax ci single bi nga xam te ni def nga ko dëgg la waaw depuis boobu ba léegi gars yi ñu ngi may contacter
di ma xamal ne ma nag affaire yi foofu rek la. waaw di ma ñaax di ma soññu tamit. di ma wax ne ma liggéey bi noonu rek la. waaw. mais bi nga ko génnee aussi tamit bi nga defee single bi est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp. à 100% mu wóor na ne yow lii nga génnee nii tax na nga gën a mën a am courage pour ko ne yoon bi nga nekk. waaw loolu moom am naa ko bu baax a baax sax. ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo doon koo xamante nii waaw moom daa ñamul bor daa amuk pay. waaw moom boo ko jëfalee benn mu defal la téeméer. te yëg nañ ci suñu bopp bu baax a baax ndax mu ñuy defal ay tawfiix. buntu xéwale mi ngi ibbeeku yu baree bari waa tijjeeku na ci macha allah. mais période bi nga koy def aussi métti woon na quoi xam nga bu fekkente da nga nekk ci yoon woo xam te ni da nga ci nekk di ci dox. sa première sortie ak bu mu mënti doon moo xam single la wala cassette. du ñàkk mu métti ay rëq-rëq yoo xam te ne am nga ci yan difficulté nga doon dund ci période boobu est-ce que yomboon na wala dafa jafewoon à 100% ba tax nga waroon a découragé wala nga ko ne yoon wi. déedéet pourtant taxu koo jafe noonu sax. ndax ñun ku ñu xam ne maanaam ci lii la ñu nampatal. muy maanaam ci jàngum xasaayit ak turu yàlla. maanaam moo tax difficile ci ñun. waaw mais amoon na ay kii tuuti nag waaye sant nañ yàlla bu baax. waaw ndax jàmm moom waaw doo def lu sant rek. ndax natt yeeg lépp ñëw mais sant nañ bu baax. mais xam nga tax ma laaj loolu. damaa bëgg nga wax. bu fekkente ne am na métti woo ci dund woo xam te ni lii yëg nga ko à 100% nga wax ko à travers Grand Théâtre TV xam nga lu tax. pour suba moo tax. parce que tey boo amee rëq-rëq ci li ngay def nii. maanaam nga def benn affaire mu métti nga négocier ko bàyyi mu jàll suba booy defaat benn mbir ñu ci war a jàpp duñ ci jàpp donc il faut nga wax rëq-rëq yi métti yi pour ñi nga xam te ni dañ koy déglu te bëgg laa jàppale. donc ñu mën a daw à 100% mën la jàpp say mbir pour suba quoi. non man kay jàpp na ne sax rëq-rëq am na ci yooyu moom mënu cee ñàkk ndax nit ki moom booy waaj pour demee studio yooyu répétition yi yeeg xam nga dem beeg dikk bi yooyu kasa la rek mais sant nañ bu baax daal suñu borom def na ci tawfiix macha allah alhamdulilah. waaw sant nañ bu baax a baax. Saliou waxal tee ngaa wax. waaw sant nañ billaay sant nañ ñun moom duñ def lu sant yàlla rek. waaw sant nañ bu baax ndax tawfiixal nañu. waaw barki Sëñ Tuubaa sant nañ bu baax a baax alhamdulilah. ok kañ nga dugg ci yoon bi quoi ak lan moo la motiver à 100% ba tax yow nga war a mën a taxaw ne xaaral ma dugg ci yoon bi. dëgg la yoon wi ndax ñun yàlla dafa dogal ne ci njàngum kuréel lañ njëkkee. njàngum kuréel xasaayit ci lañ njëkkee di ko def. waaye nag li naan Cheikh Ibrahima Fall moom alalem fépp fu mu nekk rek lu mu yàgg-yàgg dana waaw day ñëw. waaw ndax Zikrullah bi biñ ciy dugg yaakaar naa 2010 lañ ci tàmbalee nekk. 2010 waaw lañ ci tàmbalee dugg maanaam di nekk ci wàllum Zikrullah bi dañ ko dégg mu neex ñu nag dañ naan tëdd ba guddi. dégg tur yàlla di daw. ñu dagg suñuy nelaw. jug ngir maanaam di ko wëri ji di ko topp fu mu nekk. ba yàlla dogal nag bañ nekk ci. fekk suñuy jëwriñ ku ci mel ni ay sëñ Galas Mbuub sëñ Aliou Afia gaa yu baax yooyu noonu nga xam ne ñoo ñu nàmpatal Zikrullah bi teg ñu ci yoon bi waaw loolu la waral suñu dugg ci Zikrullah waaw loolu la waral mais biñ ci duggee léegi tëba tëb def single quoi ñàkkul ne am na ay yoon yoo doon dem di dem ci cant yi ci daayira yeeg yooyu donc ba tax affaire bi nekk ci yow à 100% wala da nga xëy mu nekk ci yow depuis 2010 nga nekk ci kuréel rek xëy bis rek génnee single. déedéet parce que nekk nañ di ci tarbiyu moom laa lay wax ni di ànd ak suñuy mbokkum taalibe di dem ay daayira ajjuma xam nga ay daayira mercredi daayira jeudi avia yëpp danañ ci dem ngir bëgg Zikrullah ba yàlla dogal ñu xam suñu jëriñ yi ñoom Aliou Afia ak ñoom suñu Galas Mbuub gaa yu baax yi waaw di leen bëggee di topp Zikrullah bi di ko dund ba yàlla dogal tey ñu nekk ci mu demee nii ñu def si single waaw di ci maanaam di ci teg suñu bët fa sore sax macha allah. donc bi nga ñëwee ci milieu bi ak léegi donc di ci yëngu boobu ba tey ndax mës nga ci dund guddi goo xamante ni boo toogee mooy guddi gi lay njëkkan bi lay metti sa àdduna ba dootoo ko fàtte ba ilaa yow mi diin ci yoon wi ndax mës na am. mës na am loolu de lenn kase la woon. muy jour boobu muy maanaam man ndeysaan damaa bëgg yëf yi. te boobu ndeysaan dama jugoon gars yi ñoon waat pour canti ma bëgg a dem. gaa yi xamal na oto yi daamari daa fees mënoo dem waaw barki Sëñ Tuubaa léegi ma dëpp dem sama diwaan turóob damaa jooy sax waaw waaye loolu nag dafa maa motiver pour ma gën a waaw ne ci yëf yi waaw loolu fan la woon maanaam loolu kay sama benn mbokk taal rek doon canti yaakaar naa Parcelles lañ doon dem ok waaw taxi yi fees mënumaa dem waaw léegi taxaw ma fa it waaw bu ma xawoon doy war daal jamono jooju ma dem ba diwaan ndeysaan toog di tuur xéwal ndeysaan waaw ndax li oto yi fees ndax oto yi ma bëggoon dem te mënumaa dem ok waaw loolu bokk na ci li la gën a naqari gënoon naqari ndeysaan ok dëgg la donc li la gën a marqué aussi tamit ci yoon wi tamit dina am parce que nit tamit foo toog am fa loo naqari bis dina jot nga am fa loo xam te ni dalay neex loolu ba doo ko fàtte dëgg la maanaam li ma gën a marqué moom mooy bis biñ ma njëkkee jox ci concert
bu mag sax cant gu mag ñu jox ma micro na ma sikaral ndeysaan waaw bis boobu dafa ma marqué ba nii maa ngi koy fàttaliku ridis la woon mooy kon ñu boori atelier Thié noonu tamit wat ci moxo waaw ci moxo waaw benn genre concert bu mag moo fa amoon ñu àndoon ak suñu jëriñ Aliou Afia waaw jour boobu moom dafa ma marqué ba nii jour boobu kam ma fa doon cant Aliou Seydina Aliou Afia moo fa doon cant jour boobu lañ ma jox micro maanaam ci public bu tal noonu ma taxaw jël micro di sikar waaw jour boobu dafa ma touché sama àdduna dafa ma marqué trop sax ndeysaan waaw mën nga ñu fàttali lan nga fa sikaroon waaw mën naa leen ko fàttali ay ca may ñu ko Sidi Nooreyni généralu Bamba mooy Moodu Mamare Sidina Usmaana généralu Bamba mooy Moodu Mamare lii laa amadou waaw bi ma amadou ba noppi soog boobu maa ngi doon sikat air bi nii am di yaddi xeyrul anbiya am de ñu ngi lay siyaare am di Moustapha yaddi xeyrul anbiya am de ñu ngi lay siyaare loolu laa daaj sikar waaw ndeysaan loolu daal laa ci jamono yi daal maa ngi ne woon ci ndam na bi ndeysaan ci laa daaj loolu sikar bis boobu nag mu nekk bis bu ma marqué loolu ndeysaan barke Cheikh Fall ndeysaan damay toog mu nekk tawfiix ci man loolu mooy xalaat sama xol day neex moom bis bu ñu ma joxee micro public bu tal noonu mu téye micro di sikar alhamdulilah ndeysaan macha allah ñu gis sànq ba tey say biir wax yaa ngi tudd Aliou Afia Aliou donc yan rapport ngeen am yéen ñaar seen diggante ba tax à chaque fois sa biir wax boo ko waxee tudd ko kooku day sama mag maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan waaw loolu yàlla moom mooy sama mag la ñoo bokk ndey ak baay waaw parce que mën naa ne ndeysaan bu ma demee ba am fit bu bëree bëri ci Zikroulah bi ñamee lu bëri waaw grâce à moom ndeysaan waaw parce que ñu bëri nag maanaam am na lu ñu def ci man waaye moom da cee raw maanaam suñu ànd man ak moom mën naa ne bu ëppul fukki at it waaw du ko weesu du ko kii bokk maanaam moom mag waaw mag ànd suñu ànd dafa yàgg depuis may xëmmaliku ci wàllum Zikroulah ba léegi moom laay nekkal waaw mu nekk sama mag doon ku baax doon ku ñu yéene barki Serigne Touba Mbacke di ñu kiiwal yu bëree bëri waaw defal ñu bëree sax ci Zikroulah bi maanaam fu ne la mu yóbbu ci Sénégal barki Serigne Touba génn nañ frontière sax maag moom génn nañ sax Sénégal dem ànd ngir yëngu ji lu bëree bëri moo ko def ci man maanaam moo ko dolli ci man sama Zikroulah macha allah muy ku baax ku ñàkk ki ñaan wóor na Serigne Touba ku ñàkk ki ñaan ku baax waaw gore loolu ci maanaam li muy def dàquñu ko foofu nag ba noppi di ñu yaatal wóor na si fu ñu dem sax mooy président danaan kii sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay waaw xamal ma bépp nit ku baax ku mu am rek xamal na ma mu doon ku baax di ko ñaanal yàlla yokk ko Zikroulah bi mu nekk yàlla na suñu borom yokk ko ci ba mu féete ñëpp kaw barki Serigne Touba mosoo toog benn bis jékki-jékki sentir na yow sa bopp Aliou mi ngi lay yóbbu ci nit ñi parce que dafa bari Sénégal ñoo xam te ni bu ñuy jàppale ni dañuy dund seen kaw maanaam di wane nit ki maanaam di liggéey ci seen kaw te duñ koy yow mosoo sentir sa diggante ak moom ne loolu mos na ci am wala nga njort ko déedéet mosuma koo yaakaar déedéet dëggantaan wallaahi mosuma koo yaakaar ndax man bi ma li may doxale ak man laa xam ne man de bu nekk gor sax waruma xalaat loolu barki Serigne Touba Mbacke parce que ji na ma loo xamante ni moom doonul sax lu ñuy wax daal moom daal li ñuy bàyyi yàlla bàyyi ñoo suñu sago rek ba bépp yéene ju ñu am ci moom rek suñu borom mottali ko ci barki Yonent bi aussi ñun aussi waa Grand Théâtre TV dañuy profité di remercier Aliou Afia parce que tamit émission bi soo amee moom moo ko coordonné moo ko dox wax ko ba mu egsi ba fii donc ñuy ci occasion bi ñu koy profité di ko remercier di ko ñaanal ci yoon wi nga xam te ni moom la nekk comme ni ñu ko waxee woon di ko ci ñaanal yàlla guddal fanam yokk ay cëram yokk succès bi ak carrière bi parce que àdduna xam nañ ko di ko gën a encouragé waat parce que heure bu ñu ko soxlaa mu yomb ci moom lool macha allah mu yomb aussi tamit ci ñun kon ñu koy ñaanal bu baax a baax li waraloon question bi li tax ndax mosoo njort loolu parce que dafa bari Sénégal ñoo xam dañuy jàppale ay doomu aadama dund seen kaw donc ñun buñ la laajee question boobu dañoo bëgg rek juste rek pour nga xam ni Aliou nit la boo xam te ni ku simple xam nañ ko lu jiitu li ay at yu bari donc ñuy ñaan yàlla seen relation yàlla na ko yàlla gën a rataxal li nga bëgg ci moom yàlla def ko li mu bëgg ci yow yàlla def ko donc bu ñu jógee ci loolu aussi dañuy continuer ak yow ba tey ci li nga xam te ni moom la ñu nekk di yëngu ak yow ñu gis na yaa ngi waajal événement bu mag boo xam te ni donc muy sa premier événement boo xam te ni yaa ngi koy waaj fii ci biir banlieue bi donc est-ce que mën nga ñu ci jox ay explication tuuti quoi. waaw événement bi dëgg la ñu ngi koy defee fii ci ginnaaw raay
mu nekk bis boo xam ne daf ñoo ñor trop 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 ndax bis bi li ko sabab mooy bisuk sant yàlla la ndax waxtu yu daaw suñu borom dafa dogal daf ñoo tegoon aw nattu waaw muy ak tawat maanaam ñu def hôpital ñetti weer def nañ fa ñetti weer waaw suñu borom dogal ñëpp ñi ñu fa nekkandoo lañ ci hôpital bi daanaka ñëpp dañoo wuy yàlla waaw danoo faatu barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke man nag suñu borom defal ma tawféex ma dellusiwaat fii ba yàlla dogal ma am single génn single way ci maam Cheikh Ibra bis bi dellusiwaat ma ne nag lu tax bis bi du ma ko jël def ko bisuk sant yàlla te daaw mi ngi la fekkoon ci hôpital nga tëdd ñëpp faatu yow rek nga nekk ci ba heure bi waaw defal ma tawféex mu fekkaat ma fii loolu waral événement bi mu nekk bisuk sant yàlla bis boo xam nag man dama cee lottu lool sant yàlla gi may sant dama cee lottu lool mais balaa ñuy avancer tuuti ci activité mais lan la woon exactement feebar bu fekkente ni mën na nekk loo xam te ni dañ koy waxtaanee. gars yi ñoo la keppoon ci yoon wi. nga dem nga am talent loolu gars yi xam ne boo génnee da nga leen sonal ñu ne la naqiib tëral la wala lan la. déedéet du loolu. lan la suñu borom moo namoon ci ak man ak defar. non yow kii yow saay yow yaa ngay rafetal. te fii rafetal amu fi. parce que dañoo nekk ci milieu boo xam te ni soo biis la gars yi bàyyiwuñu kenn. xam nga booba tey maa ngi lay leem-leemal te bu ma xasee ba yëngu dama lay dugal ci ay yoo xam te ni daf ma da ngay wax de. non bu rafetal waxal bu fekkente ne da nga feebaroon gars yi ñoo la képp nga wax. nga mën a jël say matuwaay ñi ci war a jàpp ji bu fekkente ni yàlla moo ñëw ay mbiram ñu xamee ko noonu la ñu bàyyi la nga avancé. waaw yàlla moo ñëw ak ay mbiram. ay ci kon ñu avancé. waaw yàlla moo ñëw ak ay mbiram parce que damaa xam ne man sama gis-gis suñu borom dafa namoon ci man ak ndimbal. moo tax mu teg ma nattu bi. ndax li Cheikh Moussa Ka di wax naan xarit balay musibaal ngir dara jaal ko. mbaate muy ku muy baal. la yàlla jox ci xarit ba ciy maqaam mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa. daan ne bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga aw ca tànki mbir ya. dëgg la waaw man loolu laa jàpp ne suñu borom daan namoon ci man ak ndimbal na mu maa raxas moo waral mu teg ma nattu yi. waaw loolu kese moo ko waral. du kenn ku ma képp wala du dara. barki Serigne Touba Mbacke ak sant la. maanaam suñu borom moo namu ci man ak defar. moo waral mu teg ma nattu yi. waaw mais sant nañ ko ci bu baax nag. te sant gi mënul maanaam dama cee lott loolu moo tax ma woote ngir biral sant gi. waaw woote ko fii ci ginnaaw raay. maanaam suñu grand théâtre bii. ci ginnaaw raay enfance tali bu xonk bi. di ko wootee foofu. waaw bis bi kañ la ñëwul ci kañ la. waaw bis bi le 25 juin la. le 25 juin. le 25 juin. ok ban heure lay tàmbali. à partir de 20h lañ koy démarrer. incha allah rabbi. ayca ñu bàyyi nga gën a xuus ci bis bi li ñu ci bëgg a wax yëpp nga wax ko. bis bi waaw bis moom maanaam incha allah bu ñu xëyee dinañ def wàcce kaamil. ñaanal ci ñi nga xamante ni ñooy way dawle ñooñu jiitu. waaw dinañ jàng xasaayit tamit. maanaam dinañ jàng tamit ay limu xasaayit yu bëree bëri ñaanal ko ñi fi jóge maanaam zikrullah sampali dina fi am bu ñu noppee soog a wóyal programme bi waaw. donc guddi gi bis boobu ñaan ak ñaan kan mooy cant yow la wala. waaw guddi gi moom man rek daanaka maa koy sant. yaa koy sant waaw maa koy sant. yaa yëkkati si karulaay guddi gi. waaw di ci sant yàlla. waaye nag dinañ ci invité suñuy mbokk zikarkat. waaw di leen yéegal ci air yi ñoom it ñuy santale yàlla. waaw. noonu daal lañ ko bëgg a defee incha allahu rabbi. ok ñu bàyyi la aussi tamit nga woote ñi nga xam te ni war nañ cee war a mën a jàpp nga woo leen. dëgg la waaw bis bi waaw ñu ngi ciy woo maanaam jullit yëpp rek. képp kuy wax moom ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bis bi di woo maanaam Baay Faal yeeg ñëpp rek bàyyiwuñ kenn waa Pikine fi maanaam ginnaaw laay nga xam ne fa laa dëkk. cant gi maanaam ci ñoom laa ciy jiital. di leen ci woo. di woo waa Tali bu bees waa Cité. waa Touba Njaareem. waa Mbuur ñëpp rek. waa di ci woo Baye Fall yëpp ngir ñu ñëw santale ma yàlla ci bis bii nii. incha allah waaw loolu daal moo sabab bis bi di ci woo ñëpp. waaw. yow ci kan nga jokk. man maa ngi jokk ci Serigne Mamor Mbacke mu sëñ Ibra Fari. waaw ñoom maanaam moom booy juróom moo bokkoon ci ñi fekkoon Sëñ Tuubaa Salsaara. ñoom la Sëñ Tuubaa waxoon inna allazina ila Salsaara xat xasadu ziyaratin faaraxu daarini aw saara. waaw man ci kooku laa jóg sëñ Ibrahima Mbacke. sëñ Ibrahima Mbacke maanaam sëñ doomam moo fi nekk ñuy wax sëñ Mamor Mbacke say. waaw di saat bu baax nag waa kër ga ku ci mel di jiital ñooy bi sëñ Fàllu taawam Abdul Xadim si Abdul Xaadar Cheikh Ibrahima Mbacke moom sama wasila waaw maa ngi saar bu baax tamit di woo tamit ci bis bi sëñ Abdoulahi Diop xaas waaw moom nga xam ne moom it suñu wëllëre la doon suñu xarit moom nga xam ne maanaam daanaka chaque àjjuma dañuy nekk këram waaw di ko tuddal yàlla koo xam ne moom day bëggee jànkati waaw da leen teral ngir sëñ Tuubaa di ko ñaanal yaay yàggal ko ku ci mel ni Pape Sène raxam muy ko baax ay Dame Fall gars yi monsieur le maire madame la maire Fa Ndiaye ñoom Mam Bousso
ñëpp rek ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. ay Isaaxa Diop. maître Dan waaw sunu avocat bu baax boobu. macha allah moom nga xam ne lu Baye Fall am rek moo leen di taxaw man moom dama naan sama moom mooy avocat wu Baye Fall. muy ku baax a baax. waaw di ko siyaar ak sama waa ji sëñ Moodu moom mi nga xam ne ndeysaan jàmbaar la. waaw liggéey bi jàpp na ci lool. Serigne Moodu. waaw ñu koy wax moom doomu dëkk bi. waaw muy sama xarit sama waay di siyaar di woo ñëpp rek. waaw pour bis bi pour ñu sant la ma yàlla. waaw alhamdulilah. ginnaaw bi nga wootee ba pare yow da nga nekkoon ci daara di jàng wala da nga xëy rek ne affaire yi nekk sa bopp nii wala nga wéeru ci kaw Aliou rek ba xëy na tëll. déedéet waaw ñun dañoo nekkoon fii ci daara ji muy daara man maa woon nii. ku nekk fan. fii ci cité bi. cité 2. cité bi fii nii cité 1 bi fii. ok waaw ci Icotaf. waaw ci Icotaf bi. fa lañ nekkoon maanaam mu nekkoon daara joo xamante ni. suñuy mag ñun maanaam ñun dañu cee nàmpatal bi ñu nekk xale li ñu jàpp suñuy loxo. di ñu yóbbu daayira ba yàlla dogal ñu war a dal jàng ñu yóbbu ñu foofu ñu jàng. waaw doon jàng alxuraan foofu bu ñu wàccee it dañuy jàng kuréel. waaw mbokk taalibe yi noonu nag ci lañ newoon di jàng kuréel di dem ba nga xamante ni. yàlla dogal ci lañ dugg ci kuréel bi. ok waaw ñaata nga def ci daara ja. daara ja waaw def nañu fa plus de 7 ans. 7 ans waaw def nañ ko fa 7 ans yooyu noonu. newoon fa di jàng. en même temps di jàngal xasaay. waaw xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul mais du ñàkk aussi tamit ma laaj la yéen ñi nga xam te ne da ngeen nekk ci daara di ci jàng. ay at yu bari ngeen nekk ci biir daara di ci gis ay gàllankoor yu métteeg yooyu. ban message ngeen di jàllal ci ñi nga xam te ne ay sëriñu daara lañu yor ay xale ñu nekk ci biir daara ak yan message ngeen di jàllal ci ndaw yi nga xam te ne dañoo nekk ci biir daara yi aussi tamit di sàkku xam-xam. man kay li may wax mooy sëriñu daara yi nañ leen jox seen wàccuwaay jox leen li ñu yellool. ndax nga am doom yóbbu ko ci daara ji maanaam sëriñ bi nga xamante ne suñu borom daal def ci moom xam-xam daal def ci moom dënnam mu def ci xam-xam. kooku war nañ koy jàppale. di leen jox seen cër bi ñu yellal. waaw ndax loolu yombut ki nga xam da nga am sa doom nga yëkkati ko yóbbu ko ci daara ñu jël xam-xam def ci moom. waaw kooku sant ko foo toll ñeel na te jox leen cër bi ñu yellal. waaye ñoom it ñu ngi leen di dagaan leen muy tout tànk yi ñu leen dawal yërmande. waaw di leen defal tawféex maanaam ndaw it maanaam boo nekkee ci daara di jàng xam-xam. mooy li Sëñ Tuubaa waxoon rek. mooy ak ndaw moom ci kun kaati man. maa hin kawaahiba min hawa iya waqtasil itadunu min xay min radan la taslamu. mooy ak ndaw moom boo nekkee ci daara di jàng xam-xam. maanaam da ngay moytu njagamaar geeg maanaam jéeg xeet yooyu noonu. maanaam te maanaam tey dund tumuraanke ngir nga am xam-xam. loolu mooy waral dong daara nga mën a jariñu. ci ak xam-xam. waaw loolu daal la ñuy lancé sama mbokk tutàngam dañuy jàng xam-xam. ñun ba léegi sax bàyyiwuñu jàng. sax ngoon ñu ngi jël suñu kayit di dem daara ja di yokkaat xam-xam bi. dëgg la waaw ndax xam-xam moom du dee li yéen ci bokkoon rek. jar na soli daal dox ba Chine. ngir xam-xam. waaw loolu moom ñu ngi ci ba léegi nii bàyyiwul ñu ngi jël suñu kayit di dem jàngi. passage yi ñëwaale sax sama oustaz Khalifa Ndiaye. waaw muy ku baax moom it ku yaatal. nekk moom it sëriñu daara yor daara ja fay yor dongo yi di leen jàngal. ñu koy siyaaraal bu baax a baax. la am ci lu may jàllal sëriñu daara yi dongo yi. gën a góorgóorlu rek. waaw xam ne nag yoonu yàlla yombut. waaw loolu la rek jërëjëf. ok gis nañu message bi macha allah mu nekk message fort boo xam te ni képp kuy sëriñu daara ak sax ba ci waajur yi nga xam dañuy jël seen doom di yóbbu daara war nañ ci war di mën di bàyyi xel bu baax a baax. ñu gis ne aussi tamit fan yi ñu nekk ñu weesu rek dañuy génn tuuti rek ci cadre bi nga xaw a nekkee ñëw li nga xam te ni moom mooy xew ci réew mi yaakaar naa yaa ngi suivre actualité mu ñu jël gis président Macky Sall jël 60 milliards def ko ci benn avion gisoon 60 milliards yooyu bu ko coppatoon dugal ko ci daara dina am njariñ ak yow nag nga jàngatee loolu bi nga ko yëgee. wallaay loolu kay xanaa mu yéeme loolu rek mooy li nga wax léegi rek 60 milliards yi moom amuloon nañ cam yeneen yu nga xam ne maanaam yi nga xam ne moo gën a nekk priorité waaw que ay avion waaw parce que maanaam santé baa ngi nii doy na waar ndax man jaar naa ci santé bi hôpital yi yéeme na trop waaw pour nga faju boo ñàkkee pour nga faju problème lay doon waaw nekkin wi dafa doy waar it maanaam école bi njàng bi te waxul koo demee noonu ba ci daara yi naka noonu da ngay gis maanaam situation yi nekkee dafa xaw a doy waar yooyu yaakaar naa mu gënoon doon farata waaw président moom ñu ngi lancé ñu nit suñu message di la ñaan rek nga gersu askan bi te xam ne ñoom ñoo la fi teg waaw war nga leen gersu di maanaam topp seen i bëgg-bëgg nga ciy jéem a nekk waaw comme avion boobu 60 milliards yooyu moom am na lu ko gënoon doon farata waaw ñu ngi jégalu bu baax nag dañ lay bàyyi nag nga yëkkati benn son wu Aliou Afia boo xamante ni comme ça waaye la sa lépp la te mi ngi lay jàppale benn son rek nga may ñu ci as tuuti rek boo xamante ni jàpp nga ko ci ay son
Cheikh Ibra Fall yaay ba abilul loob wal baxrul xixmal abadan abadan billahi Cheikh Ibrahima Fallu yaay ba bilul loob wal baxrul xixmal abadan abadan billahi Baay Fall baanu digal Fall ba fal ba nu digal Fall na muy duye ndabam Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima yàlla duy nay ndabam Cheikh Ibra Fall yaa wane Bamba Ibra Fall yaa wane Bamba nit ba tax mbër feeñoo Cheikh Ibrahima na muy duye ndabam Fall Afiya Mbàkke moom daa gore moom dafa gore moom daa gore na muy duye ndabam Afiya Mbàkke moom daa gore jikkoy baayu mbeen nag daa gore daa fonku jaam ñi teewluwaat tasawaatu si xaar jërëjëf macha allah neex na am na solo et puis talent bi mi ngi fi lépp a ngi fi donc dañ lay bàyyi loo xam te ni bëggoon nga ko wax te laajuma la ko te mu nekk sa xel te nga bëgg ko wax lool mu nekk sa biir xol bi donc ñu bàyyi la nga wax lépp loo bëgg a wax rek waxal. waaw dëgg la léegi man li ma bëggoon wax mooy maanaam tawfiix ji ma suñu borom defal wér géeg maanaam mën-mën beeg wàccaay événement beeg bis beeg lépp rek dama koy jël jébbal ko sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor waaw moom mi nga xamante ni liggéey bi yëpp moo ko liggéey ba ñu toll fii fay biram di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral ko mu yàgg ba fekk njariñ li lépp noonu it la ñaanalee sama waajur wu góor ngom balay sa yaram mu yàgg fi lool te wér waaw bañ fekk njariñ léegi lépp rek waaw noonu tey laay ñaanal tamit samay mag ñi ma bokkal ndey ak ñi ma bokkal bàyyi ñëpp waaw nuyoo bi di ko teg ci loxol Ibrahima Ngom mooy sunu taaw di ko ñaanal yàlla yàggal ko moom it waaw yëpp sama doom bàyyi ak ñëpp rek bàyyiwuma kenn waaw ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay ndax gis nañ taxawaay bi ndeysaan bi ñu suñu borom tegee nattu yu taxawaay bi maanaam nelawuñu lekkuñ ba suur kenn amatul yitte ngir man rek ngir bëgg suñu borom saafara ñëpp rek di leen ñaanal yàlla yàggal leen te wéral leen noonu nit laay nuyoo tamit sama yaay buy Rayaana Diouf moom nga xam ne moo ma def yaayam maanaam moo ma jël boog def ma doomu boppam boobu waaw noonu it la ñuy ñaanalee soxna Xadi Fall mii fi ne yàlla yàggal ko te wéral ko moom it mooy suñu yaay waaw yàlla yàggal ko fi lool ba lépp lu mu sumb ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall bi suñu borom mataleel ko ci barki Serigne Touba di sant di gërëm di woo ñëpp nag ci bis bi le 25 juin fii nii ci ginnaaw raay enfance tali bi xonk ci grand théâtre bi di ci woo ñëpp rek ñu ñëw santale ma yàlla te dama ci lott lool nag sant gi maa ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw santale ma yàlla waaw ñu sant yàlla ba mu neex rek doolee sëriñ bi yéen waa grand théâtre TV grand théâtre yéen it maa ngi leen di siyaar waaw bég naa ci yéen yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay lii mu dem ba doon télé joo xam ne ñëpp koy safoo di ko ndamoo doolee sëriñ Tuubaa bég naa ci yéen yàlla na ngeen yàgg yàlla ngeen wér te yokk doolee sëriñ bi bég naa lool macha allah yàlla na yàlla yàggal amiin yaa rabbi jaajëf ku baax kontaan nañ ñun aussi tamit ñu ngi lay encouragé waat bu baax a baax ci yoon wi nga nekk di la ñaanal aussi yoon wi nga xam te ni moom nga jël fi nga ci bëgg a egg yaa ko xam mu nekk sa biir xol yàlla na ko yàlla suñu borom def macha allah talent baa ngi fi voix baa ngi fi xam-xam baa ngi fi et puis communication bi tamit ak staff bi mi ngi fi parce que gis naa boobu ba tey ni Aliou di sonné ci affaire ak coaché bi mu lay coaché parce que nit moom boo nekkee ci yoon di dem te amoo wéer waaye da ngay neex bu max rawatina ko nga xam te ni dafa nekk ci milieu bi yàlla may ko ci talent mu yàgg ci moom lool donc boo dégloo ay conseils incha allah dina baax ñun ñu ngi lay encouragé bu baax a baax foofu la ñuy jaaree tàggatoo ak yéen gars yi di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ci beneen daanaan ñuy profité aussi tamit di remercier ñi nga xam te ni tamit ñoo doon coordonné émission bi ñuy remercier waat Aliou Afia encore une fois parce que lii bu yemmee grâce à moom moo tax di remercier aussi tamit Maam Jaara mi nga xam te ni moom moo réalisé émission bi nekk ci cam bi vie aussi tamit nekk ci communication bi ak montage bi équipe technique bi nga xam te ni ñoom la ñu àndal di nuyu waa Grand Théâtre TV ñëpp di leen bëggee di leen joxaat rendez-vous incha allah ak beneen daanaan ci Grand Théâtre TV jaa ngeen jëf